ak ki nga xamante ni mooy góor gi Diallo taalibe Cheikh kon il faut nu lim leen ba nu xam ni ñëw ngeen. waaw nu ngi leen di sant di leen gërëm incha allah ni ngeen ko waxee dinañ ñaanal ministre ñaanal monsieur le maire ba yàlla jàppale ko ci li mu bëgg su kontaan na trop. matuñu woon it ñaar fukki nit macha allah dem na ci ay junni nit nekkoon Petit Mbao rek waaye léegi nag waxuma national mais international la. yàlla jagleel ki nga xamante ne teg na ko loxo mooy Adja Ako Ndiaye ndax lekk ko bàyyi kenn naanoo bàyyi kenn solu wooy bàyyi kenn dangaa def li yàlla santaane mu baaqiyaat saalihaat te subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar lam ca digle moom nga doxal dégg nga te dafa xaaju guddi nga yër kër goo xamante ni ba nuy nelaw lekkunu nga am loo fa dugal te kenn du ko yëg waaye heureusement bi nga àndeek nag ñi nga àndal te yàqalul la ko parce que ba la ko doon jéem a yàqal sax du yàq. léegi nag mu ñëw ci délégation bi kooku mooy Adja Ako Ndiaye dama wax ni mu nekk présidente Ndimbal Jaboot national présidente Ndimbal Jaboot international ànd ak Ndeye Awa Gaye secrétaire général national international ànd ak Dama Thiaw vice-présidente nationale internationale ànd ak Ndeye Thiam chargé de l'organisation nationale internationale ànd ak Adja Ba présidente fédération Ndimbal Jaboot Kër Mbaye Fall riche ou bien riche 13 ànd ak Penda Ba présidente fédération Ndimbal Jaboot Kër Mbaye Fall riche A wala AD jëwel naa nag sama njàng moo sori ànd ak ki nga xamante ni ay satu soirée nu wóolu ko lool fonk ko lool yëkkati xaalis di ko jox mu di ko denc mu nekk donc la trésorière riche wala riche kon riche la 13 ba 3 ànd ak Ahmed Sow coordinateur bi nga xamante ni mooy coordonné lépp fii ci Sénégal ak bitim réew ba lépp taxaloo bu Ndimbal Jaboot ànd ak sant yàlla kooku jara àndal na parce que moom moo sant yàlla yàlla na la yàlla teg loxo ànd ak sant yàlla ñang moom it nekk coordinatrice des jeunes bu la neexee sax ak des maguettes ànd ak Seynabou Gissé ak Rama Diouf ñooñu ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Ndimbal Jaboot ànd ak Bour Guewel ak Mama Gentil parce que ca Ndimbal Jaboot bi jëkk jalaa bokk ba léegi Mama Gentil bokk ci ba léegi kon bu ma limee ñooñu te limu ma leen tey mel ni dañoo génn baa ngeen génne nu ci biir loolu dëgg malheureusement maire dem na président bëggoon na leen a sant waaye kon léegi nag ñu jox Adja Ako Ndiaye mu joxe kàddoom rek nu mën a dugg nag ci waxtaan wi nga xamante ni moo tax a jóg Adja ñi dem loolu war na leen a fay
jox Malick Malick dem bay jox xalifa yi Abubakar min tiiri mahana auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur sant sama borom kër maa ngi nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoom laa fi fekk di kilifa diine yi ak kilifa aada yi di jël nuyoo kilifa yëpp nag di ko teg ci loxo imam Ciss mu tegal ma ko ci loxo ñëpp di nuyu ñëpp nag ñoo xamante ni rek fekk naa leen ci bugguma lim bu ma limee damay juum wala duma matal waaye macha allah dama fi fekk sama mag sama xarit mu fondement ndimbal jaboot yàgg ci ndimbal jaboot di tonton Fall maa ngi lay nuyu di jël nuyoo ñëpp nag teg ko ci sa loxo di nuyu sama rak njawar nga xam ni mbaaw boolewuñu saw maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu kilifa yi fi toog yëpp di nuyu président macha allah nga xamante ni macha allah aussi fekk naa ko fi bàyyiwuma kenn su ma limee rek dinaa juum wala duma matal waaye képp koo xam ni yaa ngi fii toog rek yàlla xam na ak yonentam bu tedd bi nuyu naa la nuyu bi gën a sell di nuyu nag tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni ñoo toog fii di nuyu délégation bi ma àndal yëpp lim nañ leen léegi di leen sant di leen gërëm muy waa Ndimbal Jaboot waaye bu loolu weesoo nag damay sant suñu doom ji nga xamante ni dafa bàyyi léppam fekk si ma sama kër dama yaay ma ne mu ne ma Ndimbal Jaboot ci lii nga xam ne ci lañ nekk muy ASC bi démb la ak bërki démb ak ñun ak yow ak Ndimbal Jaboot kon lépp lu ñuy def ci lépp lu ñuy wax duñ ko def mukk te jiitaluñ leen ci wala ngeen bokk ci di la ci sant di la gërëm petit yaag ñi nga àndal ñëpp nga xam ni fàttewuloo démb te nii rek la àdduna nii rek la dañoo àndoon démb te ànd ba tey la gën a sax tey la gën a baax ni ko yaa Zeyda waxee ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay ñoo bokk mbaaw ñoo bokk lépp bugguma yàggal parce que nag wax dëgg yàlla du ñàkk conférencier bi mi ngi toog te war na jël parole wax di sant sama sœur bu ñaawul bi nga xamante ni macha allah dafa bëgg Adja Akom mais bëgg Ndimbal Jaboot ma sœur maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla wér ak gudd fan di sant suñu doom yi di leen wax nii rek la affaire yi moom jàpp leen rek weñ ñi boo gis ci benn lay commencé weñ ñi boo gis ci benn lay commencé su ngeen jàppee rek taa bàyyi bu yàggee lépp dafay ñëw ndax dégg nga léegi sama mag ji nga xamante ni macha allah yàgg nañ démb tey soog a ñëw li mu wax te ay fukki nit ak ay ñaar fukki nit la ñu commencé woon dama leen di encouragé téye leen ba mu dëgg incha allah rabbi maam Abdou Aziz Dabakh dafa am lu am solo lu mu doon wax mu ne yoon wi sori na gudd na leer na waaye sës na rek mu ne ku yeggul dangaa jàdd mbaa nga taxaw waaye tànk yaa ngi ci kaw yoon wi te wàccoo ci benn yoon incha allahu rabbi di nga yegg bu neexee yàlla maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen baalu àq bu baax a baax jërë ngeen jëf. Adja Ako fi mu ko daggee nii neex na lool président Adja Ako Ngom ñëw na ak enveloppe am sant nan la gërëm nan la ma eggale ci ñii rek daal di jox nag le conférencier Rokhaya Diop président delloo wala beneen caméra bi jël nañu la PC doole daag wala doole daaj ko doole daaj dooleel daaj da ko olofal kooku mooy ki nga xamante ne mooy Rokhaya Diop présidente dooleel daaj ak Ngone Mbaye mooy délégation bi mu àndal Khoudia Cissé Binte Ñaan Khoudia Diagne Awa Diop waaw ndeysaan ñoom seen enveloppe moo nekk nii waaw dooleel daaj non bu leen waxee rek danoo yor xaalis ndeysaan moo tax ñu ñëw deel a dooleel parce que maa ngi ca daaj Khoudia Diagne li Khoudia Diagne li bi nag boolewu ko ci waaye Diagne li Awa Diop Koura Sall
Kaja Dia Ndumbe Diak Mam Diara Kabare Fama Gueye Abi Dembale Rama Cissé ñooñu nooy délégation bi nga xamante ni ñëw noo jàppale sunu xarit sunu soppe sunu président Bass jàppale association bi nu ngi leen di sant yal na leen yàlla teg loxo ci barke Seydina Mohamed. léegi nag dañu dugal ne ki nga xamante ni nag moo jar dugal parce que moo tax a toog fii ak imam Cissé mii nga xamante ni mooy sunu imam fii ci cité bi tey bu imam yépp dajaloo woon yaa xam foo ma di jógee ba ñëw fii ci Ciné Promocap mooy sa imam bu ko neexee nag wàccuk imamam joxe imamam bu kooku demee ba muy waaji dem delloo ko imamam kon imam Cissé ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay keroog bi président joxe lettre yi dañu ñaar ñi nañ ci jëkk a jot imam Diop imam Cissé ak sunu imam bi nga xamante ni damay xaar ndax mu ngi ci yoon wi di ñëw kon yal na la yàlla jàppale yàlla taxawu la yéen a ñeme yàlla ba mu nit dee ngeen taxaw jàkkaarloog yàlla ñaanal ko ngir yàlla jégal ko kon seen ñaan yàlla na fekki sunu baay bi ak sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñuy ñaanal. nuy jox nag sunu conférencier nu jox sunu conférencier muy Babacar Niang Babacar Niang nag du ma ko présenté damay bëgg après ma jox ko mu présenté boppam wax leen fi mu bokk ci biir Seydi Hadji Malick fa mu bokk ca Daxoobe fa mu bokk ca Jolof fa mu bokkee ak yonent bi mu nekk koo xamante ni ku bëgg loolu sëñ Babacar du ma yàgg yal na yàlla yokk sa teraanga. ana alladi baasa fina rasulan ka shamsi wa duhaaha wa maahu ayatun kalxamari ida talaaha فهدانا إلى شريعة كالنهار إذا جلاها بعدما كنا في ظلمات الجهل التي كالليل إذا يغشاها عليه صلاة كالسماء وما بناها وسلام كالأرض وما طحاها وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا بالنفس وما سواها ثم رضي الله تعالى على من ترك فجورها ونال تقواها أعني به أبي العباس الذي جاءنا بطريقة قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وعلى مخدميه الذين جاهدوا بالنفس وما سواها ثم رضي الله تعالى وعلى مخدمه الذين جاهدوا بالنفس وما سواها ولا يخافون عقباها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi xam naa rek damay jóg rek dugg ci thème bi ndax bis yi bokkul waaye weer yi bokkul wax weer wudul weeru koor moo gën a yomb ci ñu sant faal déggoo ma de ma ni wax ci weer wudul weeru koor moo gën a yomb ci ñu sant faal
wax weeru koor yomb na lool waaye ba ca suba mooy tene ca ngoon bu tisbaar jaatee romb biir day commencé woyof mbiri tàmbalee takkaloo xiif di jege waaye tabarakallahu ki tax ñun ñëpp daje fi jar na lu ko ëpp te ci moom rek la ñuy waxee thème bi yàlla na ko yàlla fayal mu alayhi salaatu wassalaam ni imam Cissé mi toog sama wet di sama njaatige imam maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla yàlla nga fi yàgg te am wér al alimul allama oustaz Cissé itam Ibrahim ñaari Cissé ñaari Ibrahim allahu akbar Ibrahima Jibril macha allah ñaari Cissé séq ma te di ay borom yi xam-xam yal na yàlla fay leen maa ngi leen di bëgge lool bi jaay rasul kii nag mooy Cheikh Tidiane Diop kii sama mag la Cheikh Tidiane jërëjëf Diop maag rakkam bu ñuy wax Ëmma Ndiaye ñooy ànd gone ba mag tabaarakallah boobu soxna Rama mi nekkul woon Sénégal mu ngi bitim réew waaye lu mës a xew këram mbaa jàng kaamil bi maa def ñaan bi kër gii ñu dëkk man maa jàng kaamil bi maa def ñaan bi kon su ma leen fi fekkee samay kilifa laa fi fekk dégg naa fi imam bu sant Ndooy ah wal dégg rek mu ne buuri njegee nii imam Mansour ak a neex tur Mouhamadul Mansour ak a neex tur bal xaw mi foofee laa yem ci moom ak a neex tur tabarakallahu gis naa fi alxaaji Omar Ñang jërëjëf nga dëgg de gis naa fi seexu tarbi naam incha allah gis naa fi sëriñ bu sant Jeeng itam man daal seen jotaay bi xanaa rek ma gàttal ko sinon dinaay wax am kenn dootuma déglu kon Jeeng maa ngi lay ziar baax di ñaan yàlla yàlla barkeel di nuyu Pa Jibril Baas ak magam ak rakkam ak waa association bi yëpp Pa Jibril mi suñu mag la suñu xarit la baayam bii bokk ci ñuy ñaanal mook sama sëriñ Cheikh El Hadj Malick Abdel Aziz muy sëriñ Maodo si ñoom ñaar duñu tàqalikoo dee moo leen tàqali ca ba ñuy tuut tànk ba niñ nekkee mag loolu ba mu génnee àdduna sëriñ bi bokk naa ci délégation bi mu yebal ñu ñëw taxawaay ba denc ko yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko kon Pa Jibril sama frère la maa ngi nuyu ñëpp waxtu wee dem ak association yi ak président yi macha allah président association yi ak président association yi ak mbooloo mi fi ñëw ñëpp ak waa kër yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam luy gàtt lay doon wax farata yàggul Sénégal rek la ñuy jël lu dul farata at ba at di ci wax Sénégal la ñuy jël lu dul farata at ba at ñu ciy wax tëb fi ay farata te ku bàyyi farata loo waxati saful te kuy wax farata war ngaa wax lu gàtt ndax kat imam ñun jéggaane wuñu modèle déedéet ñun jéggaane wuñu modèle su ma waxee ñun mooy waa l'islam su ma nee ñun muy waa Sénégal l'islam jéggaane wuñu modèle mooy kan benn royukaay la ñu am gars yi xoolal benn royukaay la ñu am benn ñaarul ñettul aji maam defe naa mu ngi ne le kële moom maa ko jàngal ak maa ko mënoon a dóor wallahi alazim ndaw see ne dama ko daan dóor ndeysaan mu bañ jàng aji maam ndeysaan ak bañoon jàng dama ko daan dóor aji ba léegi nag nga jàng ndeysaan
lu ne laa ci daj wallahi lu ne laa ci daj aji maam mi lu ne laa ci daj yal na yàlla fay ndeysaan ceet adduna sooda tabarakallah xoolu sooda masha allah yàlla yàlla def jàmm ceet mu doon waxati waaw keñ waaw jërëjëf waay xaayam ku dégg séeréer gis nga benn royukaay rek la ñu am benn ci àdduna mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa in tutiuhu tahtadu allahu akbar wa in tutiuhu tahtadu alquran nee na koo topp mën naa la réeral wóorul koo topp mën na la réeral non saa yi bul fanatique nag ba ci alaaji Malik bi ma gëm man bul fanatique ba ci Maodo mën na maa réeral wóorul li moom laa gëm Serigne Babacar Sy ma tuddee ba ci Seydi Aboubacar mën na laa réeral kenn rek la alxuraan wax ne boo ko toppee doo mës a réer doo mës a réer benn jëmm rek la doomu laaj kan la Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xoolal aaya ba atiyu llaha wa atiyu rasul wa ulil amri minkum allahu akbar yàlla ne atiyu llaha booy toppal yàlla gay billahi kuñ fi topp ku dul yàlla dañuy nax suñu bopp laaxira kenn amu fa pouvoir alaaxira ku la wax ne da lay may aljana non juum na xamul fu aljana nekk ku la koy wax juum na laa wax da lay nax est-ce que wóor na ko ne aljana dafa ragum nañ ko kan ci ñun moo mën a waat ne aljana moom defar nañ ko ba pare yàlla daf ñoo jox maquette bi rek la ñu jox maquette bi la ñu jox waaye waxuñu ne aljana pare na inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa kahsan dihaqa la yasma'una fiha lagwa wala kidaba inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khayrul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشى ربه ba léegi rek yàlla moom dafa joxe maquette ku gis télé bi ñuy wane maquette Tiwaawan bi jàkka ji nga jàpp ne lool boo demee loolu nga fay fekk juum nga boo demee ay ciment nga fay fekk waaye bu noppee nag mën naa nuru maquette bi ci télé bi nuru laa wax de mën naa nuru maquette bi ci télé bi kon aljanna loxo kenn la nekk mooy yàlla rek moo mën a dugal jaam bi aljanna ku dul yàlla mënoo ko seet man nag Parcelles laa dëkk te ma ñibbi ñu ne booy bi fi ñëwoon wax na fi wax bu rëy wallaay dëgg la nag bu rëy bu ndawee moo ci am saay yowmal xiyaam ñëppay tiit bu ñu kenn nax yowmal qiyaam ñëppay jaaxle imam yowmal qiyaam ñëppay jaxasoo wa shafiu fiina fi liqaa'i wa kulluna siwa alhibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati bi aadama idrisin waadin wa yunusin wa lootin wa noohin summa aawin li ullati xoolal wa shafiu fiina allahu akbar fi liqaa'i wa kulluna siwa alhibbi mawsuufin bi ru'bin wa rahbati xam nga maam Seydi Hadji Malick yal na ko yàlla fayal dafa utiliser ñaari baat yu yéeme roob ak rëhba maam nee na yawmal qiyaam ñëppay nekk ci roob ñëppay nekk ci rëhba roob mooy da ngay tiit sa dënn bi day def tëf sa bët yi di xulleeku ku la romb rek ngay bëgg mu arrangé la nii ngay def xam nga tapet xoolu tapet ñëpp a koy def
aji tonton maa ngi lay ziar baax Cissé seen ah xoolu très bien ndooy waay jërëjëf waay xoolu yërëmtalu billahi ñëppay xoolu yërëmtalu loolu mooy rox ba nag mooy koy waxal sax noo tudd daal ba faw bi ñëw parce que day jax man day dër ndax day tiit ba pour moom day dem safar benn waay rek mooy am fit mooy ñeme mooy xam yoon bi mooy ànd ak sang froid mooy tranquille kenn rek la kenn kese doomu Abdoulaye Diack Amine surtout Abdou Moutalib sallallahu alayhi xoolal wax ko benn ma dégg xoolal dafa ne Mouhamad mooy doomu Abdoulaye Diack Amine Seydina Mouhamad maljauna xoolal maljauna man imam yaay imaamu quartier bi gars yi yow la yaakaar fii ci quartier bi ngay jiite ñu nekk sa ginnaaw loo wax ñu ne est-ce que yawmal qiyaam non man ak yow ak gars yi ci ginnaaw rasulullah maljauna Muhammadu maljauna imam baal maa ngi lay romb léegi waxatuma la sa sëriñ laa wax sa sëriñ ak ku mu mën a doon moo xam Seydi Hadji Baye la moo xam Cheikh Omar la moo xam Cheikh Ahmed Tidiane la man ak yow moom ci ginnaaw rasulullah Muhammadu maljauna xool oustaz billahi benn wéeruwaay la ñu am ëllëg mooy Seydina Muhammad Muhammadun doom Abdoulaye Diack Amine maljauna mooy suñu wéeruwaay xoolal ñun ñi ñëpp benn patron la ñu am benn kilifa la ñu am ëllëg yawmal qiyaam mooy sayyidul wujud xoolal benn njiit la ñu am yawmal qiyaam benn njiit loolu la Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Serigne Touba wax ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham ghayru man irhama yawmal jazaa'i zuhuruna bihi ibada fal amin voilà Serigne Touba sax moo gën a tàngale moo gën a mettale Alaaji Maalik ni mu waxee ci waxu yonent bi yobal xeam moo tax mel bi garaaw la de xoolal Alaaji Maalik dafa ne moom ñëppay tiit ñëppay jàq ñëppay xulli bët ñëpp mu tàmbalee bi aadamin yonent yàlla aadama yobal xeam boo ñëwee rek aadama boy bul ma yàqal ko am soir même aadama boy bul ma yàqal de jërëjëf ñëw na Moussa ñëw na Cheikh Tidiane xoolal Adama mu ne boy bul ma yàqal bul ma tudd mu ngi mel ne rek mu ngi mel ne armeer yi ñu doon bañ ku ma tudd tur yi ndeysaan xale yi ndeysaan ñu jàngale loo xam ne billahi amul àdduna alaakara lay am billahi gars yi gis nga non ngeen baal ma de sans farce de yàlla méttim xam na ko ku la jaamuloowul yàlla dalay nax ku la bàyyiloo suba tisbaar takkusaan timis gee di la wax yeneen i caaxaan billahi dalay nax wax naa ko ci gàmmu daf naa gàmmu fii laa ko waxoon gàmmu pour wane ne yàlla dafa aay xam nga la yàlla pour mu wane dafa aay wan ne gars yi bàyyi leen naxaate yi mooy ku nekk ak sa bàmmeel la fa la problème bi am ku nekk ak sa bàmmeel bu doon man su ma faatoo dama naan leen yóbbu leen ma Serigne Maodo si fu mu tëdd da ngeen ma fa yóbbu Serigne Maodo fi mu tëdd da ngeen ma fa tëral xanaa mu neex sax mu ma dekkee 2 pas laay def rek jàpp Serigne Maodo mais yàlla dafay ay man mi incha allah ngeen baal ma waxoon naa ko waalo lañ may tëral waalo waxoon naa leen ko nag yaa amin yaa rabbi yàlla na yéex amin bu ma dee mu bëccëg wala bu la mu yóbbu Tiwaawan yaakaaruma ku dul Siraaj Mali waaye waalo ngeen mooy waalo dëkk bi ñuy wax séer après kër Momar Sarr bu soree da ngeen ma fa yóbbu de léegi waaw léegi imagine toi xoolal baax li ma lay détecté li nga xam innal labraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim léegi mu am ashabul yamin ak ashabul shimal waa droite ñoo am ak waa gauche
yomal xiyaam ñaari yoon la droite ak gauche waaye léegi man su ma dekkee waalo fekk man damaa war dem safara malaaka bi daan ma ay booy gauche ma ne ko non droite laa bëgg dem mu ne ma yow gauche nga droite ak fay jëf li tax nga dem droite fa'tarafu bi dambihim fa suhqan li ashaabi sa'iir allahu akbar gars yi yobal xew gis nga gars yi balaa maa wax thème bi tuuti gars yi nañ bàyyi caaxaan yàlla dafa leeral lépp ngay naan glace ba mu yàgg noonu nañ jënd glace ko balaa moo yàqu war nañ ko bàyyi xel ngay sol ay mbasin ak di tiitaru léegi ñu dañu percal bi gën a yomb gars yi sang la mën naa am paa bi la gën a compte ci koñ moo lay sang wala maire bi nga gënoon daan jëw ci koñ bi maire bee lay sang xamoo ku lay sang xamoo kuy téye sa jàkk gars yi yóbbu la gas am pax la ñuy gas am pax xotti ko jël sa bakkan bi gars yi dégg naan ay taf leen ko ci bakkan bi ci kuusu bàmmeel bi paa yi ni ñu soore barke yàlla yéen jigéen da ngeen demul rek waaye ñii boo leen demoon da ngeen xam da ngeen génn ci ñii waaw na sës mais loolu gënul garaaw li gën a garaaw ku yor paaka yow nit di war a dee nekk ci biir bàmmeel nga naan ku yor paaka di ko tiital pour dagg buum bi dama la boo ne lépp rek c'est dafa terre à terre ça veut dire lépp yàlla da lay wane doo dara maam Abdou dafa ñu daan wax ni dee leen fàttaliku fan ngeen jóge ngeen fàttaliku lan ngeen fii def ngeen fàttaliku fan ngeen jëm fan lañ jóge xoolal gars yi fan lañ jóge fan lañ jóge ñun fan lañu sosee ci lan ci loo xam ne bu la takkee nga raxas man yu lañ jóge yaxruju innahu ala raji'i la qadir yawma tubla sarair allahu akbar foofu lañ jóge ñëw fii ci àdduna dara neexu fi fan lañ jëm ci biir suuf lañ jëm yàlla na yéex gars yi moo wax ni pour ne yàlla ku yéeme la nga dekk bu lay gauche malaaka daal non gauche ngay non pourtant droite laa jëm nga rek non gauche defoo fi lu tax nga dem droite nga dem ba gauche waa gauche taxaw ngay wër Serigne Touba te fekk Serigne Touba moom mu ngi droite est-ce que di nga ko gis affaire bi dafa leer moo tax bay boo jaamu yàlla jéem a dem droite affaire bi nañ jéem a dem droite dañuy julli suba tisbaar takkusaan timis gee woor fonk ndey fonk baay fonk suñu borom kër fonk suñuy soxna def lu baax wax lu baax di jéem lu baax bu ñu dee dem droite bu ñu demee droite nag ba pare day taxaw naan waaw fu alaaji baa ngi dekk ñu la ma nga nële ca kaw nga jéem a dox jëm ca Maodo waaye boo nekkee gauche nga ne koo xamante ne gauche la nekk nandite pire da la ko mais gars yi fan la may ñu nga an Maodo day tal Maodo waaye arrêté waaye ngay waxoo Maodo dañoo tal loolu waaye booy fii xoolal waaye taluñu loolu yow waxi nante la ngay dégg doo dégg wax yu mukk mbokk yi allahu akbar ñu ñëw ci kanam ba borom bi subhanahu wa taala amaama lii moo tax ma dugg ci ñii ñuy fàttaliku ñu ñëw ci kanamu yàlla bari sutura gis nga dëkkandoo xoolal boo amee dëkkandoo booy suturaalee sa dëkkandoo ëllëg yowmal qiyaam yàlla suturaal la waaye léegi Sénégal lan moo gën a gaaw WhatsApp statut kenn amatul sutura Facebook bi lu waay def rek gis nga Koko Sarr ak Koko Ko ñoom ñooñu seen débat warul woon egg fii ñàkk sutura la débat bi dafa ñàkk sutura débat bi moo amul sutura parce que tey débat bi sama doom day dégg kooku ay Sarr kooku Ko kooku Sarr kooku Ko mu ko sama doom da koy dégg sama doom bu koy déggee bu continuer di laaj dañ naan kooku Sarr nee na kooku Ko moo ko kooku Ko ne man ko ma ko ñuy kookoolu léegi sama doom day jéem a xam loolu te sama doom waroon naa màgg wallahi ba nekk mag du gaaw a xam luy loolu mais léegi sama doom xam na lan mooy violé la ko kii na ko kiiwu ko damp na ko waruloon egg fii dafa salte wax ji te billahi daan na fi am ci mag ñi wallahi ñu lijjanti ko wax ko defar ko ba mu baax gis nga Serigne Souhaïbou lañ ma mës a nettali Serigne Souhaïbou Mbacké su fekkee juumuma Serigne Souhaïbou Mbacké am na lu mës a xew ci dëkk bi lu mel noonu
nit ku tooñ nit ba egg ci moom ba doom am ci sëñ Suebu ba mu ko déggee dafa ne moom nañ ko nañ way loolu feet la waay ndekete lu xewante yénte yàlla yi sax am na ba léegi moom pour moom xale bi dafa koy rek am doom amul ku egg ci moom ndax pour moom lu bon nit du ko def xoolal dimension kooku mu ne moom mu ngi naan yénte yàlla Isa ak Mariam ndekete seen dund am na ba léegi moom foofu la jàppee affaire bi ndax sutura rek bu yaatu mais léegi sutura amagul ku suturaal sa dëkkandoo dañ la suturaal te yowmal qiyaam fa la sutura soxlaa fa lañ soxlaa sutura ndax ñëppay teew waa gauche dañuy gis waa droite di gis waa gauche barrage fi nekk rek ba gauche du mën a dem droite dootu dem gauche mais dañuy gisante léegi nag atte bi am na ay tablette am na ñoo xam ne tablette lañ leen di atte tablette am na ñoo xam ne téléphone portable am yoo xam ne télé écran nii écran bi écran géant am na yoo xam ne bu ngand bi boobu la leen di àtte xam nga fa la dépendre selon ko ni nga suturaalee sa mbokk ak sa dëkkandoo bu dee borom sutura nga doo wax waxi jàmbur doo xaawi sutura sa dëkkandoo doo waxal sa dëkkandoo lu ñaaw doo jëw gor doo yàq der doo wax li xew sa biir sëy ci mbedd mi kañ audio yi kañ mu ngi daw audio yi ngi daw audio yi ay topp kaa allahu akbar topp kaa nga téeb gor topp kaa benn gor bi mën na juum sax xaw ma ban at nga génne benn bi rek ne topp ko nag topp kaa boobu fan la jëmale ëllëg yow si ñuy génnee li bon xam nga kan ma leen may pouvoir ñuy déglu lu bon am na kooku moo xaw ma nañ baal ma am na ñooñu ay moo ak yéen gars yi nekk ci wat kii nu mu tudd sino bi ak affaire TikTok bi mais man Oustaz Babacar ba ma defee benn tafsir toog na mënu ma am sax 20 vues te damay toog sama kër yor sama ordinateur damay sànni fu nekk laa koy sànni mais gars yi dañ koy def nii rek kon ne duñ ko sax xool baax mais kooku moo ay saaga lay tegale yow nga am jotul di ko déglu ba pare di commentaire kii jëw ak kuy déglu ki jëw kan moo gën a bon kii dégloo gën a bon ndax kii jëw kii déglu bu ko dégluwul woon du jëw waaye léegi Sénégal da nga ñëw ne laa ilaha illallah ñu waaye yow lan la yow laa ilaha illallah nga wax rek la waaye yow lan la lu xew nga ni ajimaam ñu ne nga tàmbali aywa ñoo lay ubbil piste bi billahi wallahi taala ñoo lay ubbil piste bi te ku dégg rek mëgg nettali baaxul ku dégg bëgg nettali waa ji dafa dégg ñu ne exemple Modou Pouy faatu na moom xamul ban Modou Pouy moo faatu Modou Pouy faatu na rek moom xamul ban Modou Pouy moo faatu mu dem garab place yu toog mu ne gars yi gisuma leen ci dëj ba gars yi na ko ban dëj mu ne Modou Pouy arrêté waaye Modou Pouy ma romb ko sànq rek ngaan mu ne laa ilaaha man keñ man maa fekkee jullee ba keñ maa jàpp ci jaat gi allahu akbar maa ko yor ci bàmmeel keñ man dafa daane rek gees Modou Pouy na asalaamaaleykum mu ne man de bàyyi naa àdduna ñu ne ko non yow la ñuy bàyyi waaye duñ bàyyi àdduna yow mii la ñuy baax waaye àdduna moom duñ ko bàyyi mu ne bàyyi naa àdduna parce que moom li ko yóbbee dafa dégg rek in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu alquran nee na su kàccoor indee xibaar nee na ngeen leerlu boo leen leerloo ba pare ngeen doog a jël position waaye léegi ñi war a noppi ñoo gën a bëri wax Sénégal ñi war a noppi ñoom ñooy wax léegi nag boo dul suturaal nit yow man xiyam boo ñëwee yàlla def naa la bu fekkee nit bu am sutura nga yàlla def naa la liiral sa bàkkaar yi
xoola nga commencé di liir ah waaw kii borom dóor yaa ngi ma ko wan jërëjëf kii moom laaj la mënoon laaj lool moom doy la ma daan laaj yow moom yaa war a bàyyi ñu konde de bàyyi ma konde la laa doon wax bu dee da nga am sutura boo ñëwee yomal kay am dañ naan la xoolal sa bàkkaar yi allah ngay liir di liir bàkkaar yi ba mu bari yàlla ne la li yaa ko def nga ne waaw man maa ko def de waaye nag damaa yaakaar sa yërmande mu ne la xoolal sélectionnel nga sélectionné bàkkaar yëpp mu ne supprimer nga supprimer yàlla ne baal naa la bu dee tubaab moo mën nga sélectionné ay message yu bari sa téléphone ba mu bari mu def laa la tout wala individuel nga def tout nga bës benn yëpp sélectionné nga bës mu supprimer tubaab bu ko mënee ak sumak al Ghaffar su dee doo suturaal jaami nag yàlla daan la ah écran yàlla la yóbbu pour àtte la nga ne ko noonu dimbali ma rek yóbbu ma tablette wala non non daanoo suturaal jaami jërëjëf président jazakallahu xeer daanoo suturaal jaami jërëjëf daanoo suturaal jaami loolu moo tax yow ci écran géant lañ lay atte mbokk yi képp ku ñu teg sa jëf ci écran bi nga am gàcce xoolal tàmbalee ci oustaz laa wax man mii di wax yéen jërëjëf soxna Dama jërëjëf tàmbalee ci man képp ku ñu teg sa jëf ci écran bi nga am gàcce laa wax ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى والله صدق الله العظيم allahu akbar xoolal yàlla borom subhanahu wa taala ay alertam allahu akbar yal na nu yàlla jéggal suñuy bàkkaar laata ñuy faatu yal na yàlla may ñu mën a jéggalu mu baal ñu thème bi dafa wax ci dëkkandoo gis nga dëkkandoo bu njëkk xam nga kan la dëkkandoo bu njëkk mooy yàlla mi la bind mooy sa dëkkandoo bu njëkk moom nag dëkk moo dàq topp kaa nag topp kaa yàllaa ko dàq yàlla nee na loo def ne duma ko fàtte mën naa la baal nag dindi ko waaye loo def moom du réer te kenn du ko fàtte yàlla boobu nga war a bàyyi xel bu baax gars yi bu ñu yaakaar bu ñu gëm bu ñu topp bu ñu bëgg ku dul yàlla boo demee xew am na ñoo xam ne puudar la ñuy jaamu yàlla puudar la ñuy jaamu am na ñoo xam ne maquillage ak cappi-cappal la ñuy jaamu gars yi jaar naa na léegi jaar baax daal léegi liggéey incha allah wa taaxirul awxaati li xidmati cheikhihi ka abidil aslam bi duna miraar maam si raaj bàyyi nee na ku yéex a julli ndax liggéeyal sa sëriñ yàkki jaamu xërëm yéen a yem nekk ci toolu sëriñ bi rek sëñ bee ñu doy sëñ bee ñàkk tooy képp yor affaire bi jaay góor sëñ bi yàlla na allahu akbar ngaan barke sëñ bi allahu akbar ñuy nodd nga konne di liggéey yàkki jaamu xërëm yéen a yem léegi jigéen ñoom xam man problème lañu am dañuy koy suba julli suba gaa dem xew jaar salon ñu defar seen kanam gi pacc paccal ko ba mbaax ñu musóoru ba mu kawe ñu dem xew tisbaar jot yàlla nodd ñu ne non bu ñu sëlmoo puudar bi day yàqu day foire ah boobu lu mu tudd sax am na benn make-up bi day saal make-up bi n'est-ce pas noonu la sax baal ma de dañ naa make-up bi day yàqu allahu akbar duñu nangoo jàpp pour julli tisbaar xoola yi leb tisbaar
lépp tàkkusaan lépp timis lépp gee ndayale bi mu ngi pare minuit 45 déedéet 3 heures du matin la ndayale bi pare est-ce que ku pare 3 heures du matin ci mayle ci ndayle ndax di nga fay tisbaar ndax di nga fay tàkkusaan ndax di nga fay timis wala di nga fay gee wala boo koy fay tamit ci nga koy fay da lay jéppi saay billahi dara jaru ko maa ngi lay waatal ci yàlla ne ku dul julli safara nga jëm ذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم الذين هم عن صلاتهم ساهون yàlla nee na dinaa mbugal ñi nga xam ne seen julli dañ koy fooye gars yi xoolal Sëriñ Tuubaa moom li mu ci wax daf moo gën a yéemi li ci yeneen góor yàlla yi sax wax jazakallahu xeer Sëriñ Tuubaa nee na ku dul julli bu génnee àdduna xoolal ni koy def nee na bu ko kenn sang bu ko kenn sang déglu de bu ko kenn jullee bu ko kenn yóbbu ci armeeru jullit yi nañ ko yóbbu ci àll ba nee na buñ ko gunge nañu xool koñ bi kii def bii ba boobu bi naan def te mu nekk nante mokkal tuuti saar tey def bii wala muy def bii na ma baal tubaab bi doo garawoon tubaab bu njëkk bi dañoo jaxase turu sàngara yi dañ doon changé tur yi ñu paa yi njëkk yi beer lañu xamoon beer ñu koy changé ko ne ay ricles paa yi di jënd di naan moo yow lii di ricles lii bokkul ak beer moo aram ñu koy gars yi kii jël champagne gars yi croisé moo yow bàyyi bii boisson ab champagne la moom aramul ndeysaan maa séddaaj mari moom mi noppalu dafa xëy ne kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraamun maa bayna beerun wa ricles wa champagne loolu ko yàlla fayal Maodo nee na loo mos bay kayeng kayeng gi rek dafa xaraam moom dafa noppal loo mos bay kayeng kayeng sa bopp bi di yëngu rek dafa xaraam maa bay na beerun wa ricles wa champagne Sëriñ Tuubaa nee na xoolal ki mos dara ba yaramam tàng na ko diri allahu akbar ku dul julli na ko diri bu demee ba àll ba bu mu defar bàmmeel na defar paxu mbalit paxu mbalit du def nii du def nii quoi du day ron paxu mbalit nii lay def du def nii te paxu néew nii lay def bo ñu calculer tuuti rek am na kenn ku dëkk dafa naa Tëngéej la xaw ma Oustaz Abdou Aziz Ndoye am na nu ma koy lijjantee naan xaw ma ñaata centimètre ak ñaata nangam Abdou Aziz Ndoye men ndeysaan ah waaw ku baax la maa ngi moom ñooy ànd màkk at mu nekk xoolal pax boo xam ne ñëppay tolloo gis nga man la laa doo pata waaw bu ma pata la maa ku sew ñoo bokk pax am na ku ma gën a pata mook man ñoo bokk pax léegi xam la ma fi nekk xaj nga fa xajoo fi dañ la fa xajal ba gars yi nañ bàyyi xel yàlla ko nañ ko bàyyi xel yàlla fowul de affaire dooy caaxaan di dee ko bi affaire dooy caaxaan takk sa tànk takk sa loxo saañ say pax boo am sës la ci bàmmeel suul dem bàyyi la fa
loolu ku ko dul xalaat billahi doo nit. Fuñu man musuko malu fenn di joytu kuñ fi yaakaar mawla ay ka mu yaakaar sama bopp feneen di joytu ka jaam jaam ngi jaam loxorituna tuudiruni yàlla liinu ma war la sukuna la kombaluna di la baalu yàlla yow mi amal sama يلق سكنا بل الليل يا سلام جامعي جامو يلا دال بني وانت والرحمن ينفج جنبا خجلا فنس جل تجل جو سيوني تجو ومك جونا القندام مثلا يا نكودانكم ونيكو دفني جامو gay ñun ñii bu kenn lor sa dëkkandoo ci wax gis nga nit wax na dëkkandoom benn kàddu boo xam ne billaay moo tax mu toxu te yëg ko nit wax na dëkkandoom benn kàddu billaay moo ko rey loolu lay misère mu koy metti ba mu faatu nit wax na dëkkandoom tam ko wala mu traité ko ak jikko ju bon moo xam sa dëkkandoo lay liggéey di guddee waat sax ngay day def nangam te dara wóoru la di ko wax ci penc mi ñu koy xoolee te amoo lu la ci wóor gars yi lépp loo waxal nit yawmal qiyam balaa ngaa jéggi di nga ko fay àq boobu yonent bi alayhi salaatu salaam dafa toog ak sahaabam yàgg mu ne wallahi laa yu'min wallahi laa yu'min gëmul de gëmul kooku gëmul ne la ko yow sang bi kan moo gëmul yàlla mu ne koo xam ne ay dëkkandoom amuñu sécurité ci moom maanaam day wax lu ñaaw ci ay dëkkandoom kooku gëmul yow doo toog ba mu yàgg rek ñaan day faatu de ak mën a julli guddi day faatu day julli guddi rek moom kañ guddi du nelaw day julli waaye bëccëg gi day woor waaye làmmiñ wi làmmiñ wi musiba la bu la xasee ngay bëgg dugg ci suuf si làmmiñam yoonam nekkul luy dugg lu fi xew ci koñ bi lu fi yàqu moo ko yàq moo jaxase jeeg ju ndaw ji moo jaxase màgget ñi xale yi moo leen jaxase mooy macro koñ bi waaye moom foo ko fekk mu ngi muuru jàkka ji moo koy mel ni koy bale ak di nettoyer guddi gi tamit day guddi di julli di woor yàlla ne yonent bi nee na hiya fi naar na julli ba dàq julli kaata safara la jëm hiya fi naar na woor at bi yépp safara la jëm te dara yóbbu ko safara lu dul day nekk ci goru der yi day nekk ci deru gor yi yàlla ci Yàlla musal kon sa dëkkandoo ak sa mbokk da nga koy bàyyi xel ndax ginnaaw yàlla sa jëkkër baa sa jabar ñooy sa dëkkandoo sa jëkkër baa sa jabar mooy sa dëkkandoo te jëkkër yenn saa yi mu añaane jabaram yenn saa yi jëkkër añaane jabaram di ko teg fitna yoo xam ne mar détail yenn saa yi tamit jabar añaane jëkkëram xam nga añaane bu njëkk ci añaane xam nga mooy lan nga gis ñaareel ba ko takk ñu la doo ko takk fa la kañaan yam nga gis ñaareel sëñ bi ba ko takk mu ne dee man maa fi nangamoon ba may nangam te pourtant nag affaire yi ñëpp ci nangam lañ ko waasee ba ngay nangam kañ mënoo ko doo takk waaye boo demee ba mën ko kañ nag tabaarakallahu déedéet da ngay nag nante nag nga bàyyi affaire yi jàll waaye kañaan fa la tàmbalee mbokk yi wallahi benn waay dafa ne day toxu koñam kër gi mu ngi jar 15 millions moom bu ne 20 millions la koy jaay daay na ko mais saay bu ñu sonal
kër gi 15 millions lay jar mu ne man 20 millions lay jaay gars lu tax ngay jaayee kër gi 20 millions mu ne kër gi moom 15 millions lay jar mais sama dëkkandoo bii dafa baax boo xam ne 5 millions laa koy jaayale te ndekk dafa am problème rek ndeysaan dëkkandoo ba mu déggee ne waa ji mu ngi jaay këram ndax problème dafay yónni benn xaritam ne ko dama jënd kër gi xarit bi dem jënd kër gi mu jox ko délai laata délai bi di mat dëkkandoo bi ëlbatiku ci guddi ñëw indilaat ko kayit yi maaleykum salaam ne ko am sa kayit bul toxu man maa jëndoon kër gi gars yi est-ce que dëkkandoo boobu jarul 50 millions waaye nit dina dëkk ci koñ billaahi dafa amul feneen rek waaye toxu rek lay bëgg toxu lay bëgg lan moo ko yóbbee ay dëkkandoo yu mën a loraate sallallahu alayhi wa sallam wa laysa xayrul wara bul way yajzi bi sayyi'a yaafu wa yasfahu safhan an musiihimi alayhi salatu wassalam xoolal dafa dëkkandoo ak dëkkandoo boo xam ne da koo bañ ba mënu koo xool da ko bañ ba mënu koo xool bañ bi xam nga fu mu egg saa yu fóotee ba pare fóot putit moom di dem ci mbedd bi tuuri ko di dem ci ragaar bi tuuri ko moom day jël siwo bi rek jël kër Rasul bu fekkee saaba yi toog soxna yi commencé naan ko sang bi bàyyi ñu defanteeg moom jeeg la borom jeeg moo nekk ci kër gi borom këram nekk ci biir kër gi yabuñu Rasul ne ko baax na bale leen rek ndeysaan fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lam faddu min hawlik allahu akbar dégg na man naa fi la ba pare rek di waxtaan wax aay bi sama doom bu ndaw mu ne ma papa aay bi dafa neex wala fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalb lam faddu min hawlik allahu akbar yàlla nee na yonent bi man da nga ma neex yàlla nee na yonent bi yow da nga ma neex parce que yow da nga réglé da nga baax da nga dal da nga teey bëri woo cëfari ku mën muñ nga waa ji bu amee mbarit kër yonent bi la koy jël alayhi salaatu wasalaam yowut bi di ko def saa yu ba jëlee rek sang bi bale ndeysaan yóbbu ci biti ba mu yàgg rek waa ji koy feebar 3 jours waa ji xëppul mbalit xëppul putit yonent bi laaj waa kër gi ne waaw kër gi dafa mel ne daal sama dëkkandoo bi daf fan yi xëppul mbalit xëppul putit lu xew mu ne ko sang bi dañ ko fàtte wax dafa feebar ba sonn salaay salaam ne dafa feebar te waxu leen ma ko jóg ne bërëb ca taar ba alayhi salaatu wasalaam aka taaru woon gis nga bu lay xool doo bëgg mu xef kenn mënul fixé Moustapha ndax taar bëti daa rëy lay ñuul kukk lay weex tar alayhi salaatu wasalaam aka taaru woon bakkan bi caw la def ndobal baati sànni ba ñuy weex tar am soriante tuuti kanam gi comme or moom alayhi salaatu wasalaam nopp yërëy boobu rëy dama bëgg daaneel de aha alaaji Mansour nee na rasul hamidul abid wa muhammadu dama bëgg daaneel de
يمر بلا من ويغفر وسودنا والمنتجع يوم يسير وعلم على السود man yaa ngi may cuq ma bañ ke nga war maa bàyyi yaa ngi may cuq maa bañ man maa bëggul dem bàyyi ma toog jërëjëf sànq ba léegi mu may cuq di dóor ay kii ma bañ na bàyyi may gale ñaari xissa yi rek ndax tàkkusaan mu ngi waaj a jot te ndog léegi mu jot xoolal alayhi salaatu salaam mu ne ay waay xaar leen ma dem seeti sama dëkkandoo bi mbalit jërëjëf yàlla yombalal xaalis mbalit putit ah ñu la koy sotti pendant des années mu koy feebar ngay da nga ko seeti mais déglul bu baax li may wax pour wan ne kenn du alayhi salaatu wasalaam gars yi loo leen mën seen dëkkandoo yi dee leen ko def de parce que dëkkandoo dina dem ba gën ki nga bokkal deret ndax taxawaay yonent bi dugg ci kër gi madame la présidente ba mu duggee ci kër gi di seet si dëkkandoom bi bon bi nuyoo salaamaaleykum jabar ji ñëw ne ko nijaay yéen Muhammad ay ñëw te boobu ma nga feebar de waaw baal ma dimbali ma rek jërëjëf wallaay dimbali ma rek boobu damay maa la wallaay jërëjëf radiyallahu waaw d'accord naa wàcc waaw dinaa wàcc muy jeexal naa wàcc jërëjëf dinaa wàcc wallaay dinaa wàcc waaw damay daaneel xisa bi buy ma xam man gàmmukat laa su ma wàcc su ma dama pël te ma commencé fi fee laa jot léegi dama bëgg nga may ma daaneel xisa bi xoolal yonent bi nuyoo alayhi salaatu wasalaam ndaw si daw ne ko nijaay Muhammad ay ñëw de mu ne ko xoolal ba mu nga tëdd feebar ban Muhammad mu ne ko sa dëkkandoo bi mu ne mooy dugg ci kër gi mu ne ko waaw mooy dugg ci kër gi mu ñëw fekk ko mu tëdd mënul jóg mënul def dara yonent bi ne ko maa ngi lay nuyu di la ziyaara dama ñëwoon rek yëg ne sa yaram neexul ma lay seet si ndax damaa toog fan yi gisuma nga xëpp putit gisuma nga xëpp mbalit bul eggale xoolal fee mu xool mën a gis nga mbalit yee ak putit mais feebar a tax ma bàyyi ko fa su may wér rek nekkaat ca yonent bi ne ko maa ngi ñaan yàlla suma boroom yal na yàlla teggil la sa feebar yal na nga wér te yonent bi gars yi lu mu mës a ñaan yàlla nangu ko dafa def yal na nga wér rek waa ji commencé di yëg forme ci yaramam commencé xulli bëti kàddu gi commencé leer yonent bi jox ko loxo war ko ginnaaw di dem yonent dafa dem ba ci bunt bi rek waa ji yedd boppam ci xolam ne man baa doola naa xoolal sagg bi kii sagg la kii ku tedd la kii ku baax la rek daw ñëw ba ci tànk yi xool ko ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moo tax yonent bi nee na sa dëkkandoo ñett rek nga mën a dox ak moom ñett yi moom boo ko réussir rek yow koo dëkkal koo àndal mën nga dëkk ak moom silman qataaka jokkal ku la bàyyi sa dëkkandoo bi day jokk sa moroomu dëkkandoo bu la nuyoo nuyu bu sew sax yow nuyoo ko nuyu bu leer waaye damay bëgg a yeb man kenn du ma yeb nekk ci koñ bi am alal tax nga ne man kenn du ma yeb doo wax ak kenn oto bi kër gi romb nit ñi mel ni koo faalew ren ba dee jot ah ba oto bi paan ba kër gi tàkk ba sa jëkkër kay mbéj la ci biti
naan la génnal ful ko toilette ci dama sërë nga xool ba génn di xurxuli koo xool du la faale gars yi kit la ñuy def Sénégal la toll noonu yonent mel ne sil man xataak jokkal ko la bàyyi wa ahsin ila man ahsana ilayk rasul nee na ku def lu bon màgget baax def ko lu baax gars yi bu fayante ko amoon billaay dara du baax da ngay jege nit da ngay jege lool moo lay def lu bon da ngay jege sa doom bàjjan lay doon wala sa mag wala sa rak wala dëkk ci kër gi wala sa dëkkandoo wala sa wujj wala ñi nga xam ne amuñu jëkkër nekk ci kër gi te sëyuñu ñëkk yi mais ñooñu ñu lakkale lañ problème lañ lay indil boo ci amee bu bon boo ci amee bu bon boo ci amee baax nag mën nga dund lu neex wala sa jëkkër wala sa jabar teg la lu metti wala sa jëkkër teg la lu metti ngay dund koo dem rek maa la del muñ gars yi dañuy muñ ba kañ léegi lañ war a wax mooy ñi tege nañ teggi teg bi kii tege lu bon na teggi teg bi mi teggi lu bon mooy moo dëkk nit ki naan ko muñal te kii def lu bon mi ngi def lu bon mais loolu kañ loolu du justice loolu du àttey dëgg wa ahsin nag yow yonent bi nee na ki def ci yow lu bon del def ci moom lu baax gis nga man su ma demee benn jotaay fekk Maguette Bass yàq ma fa lu mel na kene Maguette Bass mu ngi nii moo tax ma xam famille bi mu ngi nii kii ak a doy waar yàq ma fa lu toll ne xeme may ger la lii kon lii ger la ne maa ngi lay neexal lii pour nga bàyyi lii ger la bii xaaral ber ko ndax wóorul xoolal Maguette Bass bu ma yàqee lu mel ne xeme ci jotaay yonent bi nee na boo ñëwee ñëpp di la xool ba tudd Maguette Bass neel ak a yiw Maguette ak a baax kooku ak a maa bëgg Maguette day lu baax rek lay wax ci man Maguette ak a sell te Maguette kat yow lu bo loolu doon wax sànq léegi ñi ngay waxal ñi toog foofu ñu naan Maguette mii kat war naa changé loolu moo dal Omar yonent bi sabrla Ousmane ak Ababacar Ousmane Babacar moo tax mu tuub dugg ci lislaam wa man bul way bi da'wati Ousmane zu salami Babacar ak Ousmane ñoo jàkkaarloon ay magasin te ay commerçant lañ Babacar mujjee xëy si ñëw di ubbi bitigam Ousmane ne ko ana sa yambar mi boobu tuubagul ana sa yambar mi Babacar tëjaat buntam ñëwaat ci moom ne ko koy wax yambar mi mu ne yonent bi nekk dëkk bii di woote mu ne ko pourtant Ousmane démb ci guddi kenn nelawul ndax moom topp ñu rek Ousmane dafa yiw Ousmane dafa baax Ousmane dafa am kersa Ousmane dafa dal Ousmane daa noppi Ousmane du wax lu ñaaw Ousmane ne nii bëti di ko xool mu ne yonent bi moom doon wax loolu ci man mu ne ko wallahi démb ci guddi ci yow rek la fanaan di wax ci lu baax Ousmane ne ko ba tàkkusaan Ousmane dox ndànk ba ci jàkk ji fekk mu toog mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadan rasulullah rasul toog na ci jàkk ji moom alayhi salaatu wasalaam dëkkandoom génn ci kër gi fekk na ci jàkk ji toog ñoom ñëpp di waxtaan l'islam dëkkandoo bi di tuur ndox ci biir jàkk ji di tuur ndox rek gaa yi jóg yor jaas jëm ci kawam rasul ne taxaw leen yassiru wala tu'assiru la la def ñu ne gisoo ko ci biir jàkk ji muy tuur ndox mu ne ko waaw mais après saw lan moo koy dindi ndox mu ne sotti leen ci ndox ak baax saw lu koy dindi ñu ne ndox mu ne sotti leen ci ndox ñu sotti ci ndox waa ji dem ba ci bunt bi dellu si ne ko bilaay yow doo bokkoo ci doo moromu gaa yi su doon ak yow rek tey jaasi sàppi ma bul way de ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadu rasulullah kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy modèle bi ci sa diggante ak sa dëkkandoo mooy modèle bi sa diggante ak say xarit gaa yi nit du ëpp nit bu la alal jay alhaakumu takaasur hatta zurtumul maxaabira kalla sawfa taalamun xoolal aay boobu rek laay daaneel yàlla nee na maa ngi lay gis rek ngay dajale alal compte yi kër yu bëri terrain yu bëri ba pare yëg sa bopp doo wàcc suuf doo wax ak nit ñi respecté woo kenn ci koñ bi sa bopp rek nga tal mu ne hatta zurtumul maqabira ba nga ñëw bàmmeel mu ne boo ñëwee wallahi kalla sawfa taalamun suma kalla sawfa taalamun kon mbokk yi yàllaa ñu boole ñu dëkk waa mbaaw dëkk mbaaw waa parcelle dëkk parcelle
waa Tëngéej dëkk Tëngéej waa Kër Massar dëkk Kër Massar kon nañ fexe ba ki nga dëkkal muy sa dëkkandoo bu ñu wootee demal wuy ji dafa bokk ci sart yi bu feebaree demal nga seeti ko su sàkkee nga conseil ko su faatoo demal nga topp ci néewam su fekkee dafa bëgg nga laaye ko biir nga nooy ci moom nooy ci njabootam nooy ci alalam nga sàmmal ko deram nga sàmmal ko diineem nga sàmmal ko këram nga fonk ko nga bàyyi ko xel ngeen ànd nekk benn def association bi ngeen def ànd nag ak jamaa rahma yéen ñëpp ngeen ànd bokk benn kàddu ku ñëw respecté leen ku ñëw jox leen cër waaye bu kii jaaree nii kële jaar na leen respecté dootul am ci seen biir te ku ñëw mën na leen faagaagal yàlla nañ ci yàlla boole musal yàlla na yàlla def tawfiq président dafa taxaw fi léegi mooy vice président ASC bi petit wala grand petit grand petit dafa taxaw fi léegi wax ne ay kàddu yu rafet ci Pa Djibril Bass wax ne dëkkandoo la kat waaye dëkkandoo bi gën la wàcce na boppam alalam boole na ko bokk na ko jullit ñi loolu moom da koy tàmbale ñun ci ay mbokkam ba noppi ñun ñi mbokkal ba pare ci ñun la ko tàmbalee ba noppi ñu mbokkal ndey bokkal ak ñoom baay bokk ak ñoom lépp foofu la ko tàmbalee ba noppi dina la orienté dina la taxaw dina la kon taxawaay boobu bu mu am ci mbokk yi ba noppi mu def ko ci dëkkandoo yi petit nee na loolu mu ngi koy seede ci kanamu ñëpp nee na man la tànn moo waxal ko nee na Covid bu mu ñëwee taxawaay bi mu ci am ñëpp xam nañ ko jàkka yeeg jumaa yi ba ci imaam yi bu tabaski jotee wala dara xew nee na taxawaay bi mu ci am macha allah ñun nag loolu du ñu wax guléet ndax way juróom bii ñuy ñaanal moo leen doon xiir ku nekk ci ñoom ci def lu baax mënuñu koo dab ci mbaax yal na yàlla yeesal njëggal ak yërmande ci moom Pa Djibril jërëjëf ndax xam naa ne bés bu mu fonk waaw jërëjëf defe naa ni mbir mi ala taw me na wayi neex na oustaz waraate na lu am solo loo xamante ni ku fi jóg boo ci tegee sa loxo ragal naa ni mën na laa yóbbu bàjjana ndeysaan nee na yaayam la léppam